Pa Cheikh Tidiane réer na mais temps yi réer yi bëri nañ de maa ngi leen dalal ci seen série bii di Xaalisoo seen bande annonce épisode 30 maa ngi lay demande nga abonné ci seen bu nekkee abonné goo aimel vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi kii di Pa Cheikh Tidiane mel ni dafa génn kër gi te gaa yi kenn yëgu ko gannaaw biñ ko yëgee nag ñoom ñëpp daal di sokewu kii di Souleymane nag daal di attaqué mère Tabara xamal ko carrément ne ko yow yaa bàyyi sama papa mu génn pourquoi pas nga bàyyi ko mu génn même mi di mère Tabara nag mu mel ni Pa Cheikh Tidiane bi mu génn yëgu ko te yëgu ci dara en tout cas Pa Cheikh Tidiane moom mi génn na kër gi mais nag jur na coow lu rëy encore ndax kii di Souleymane gannaaw bi nga xamee ne attaqué na mère Tabara daal di ko xamal ko ne ko sama papa fu mën a dem yow yaa ko fu yóbbu yu tax nga xoolaan ko mu dem kii di Abdourahmane nag dugg na ci coow li fere ki nga xam ne moo nekk Souleymane xamal ko ne ko sama yaay ji ngay wax nii du sa morom te da nga war a changer sa langage te sama yaay gi sama papa sax bu demee moom damu ci tayeefam en tout cas jóg leen ngeen wëri Pa Cheikh Tidiane balaa mi turata balaa mi guddi moo gën seen coow li ndax coow li moom fajut dara diggante Souleymane ak ki nga xam ne moom moo nekk Mami Aïssa diggante boobu ba léegi dafa mel ni yomboogul de gannaaw bi nga xam ne Souleymane décidé na pour takk Mami Aïssa d'accord loolu ki nga xam ne moom moo bëggoon takk Mami Aïssa nag débarqué na seen kanam de moom nee na carrément moom day takk ki nga xam ne moom moo nekk Mami Aïssa en tout cas ragal naa mu santage leen santage yoo xam ne dina métti lool ci ñoom mu mel ni kon Mami Aïssa ak Souleymane seen diggante ndax de xam naa ne dina wax ñëw lii moom yéene na leen ko gannaaw bi mu attaqué Souleymane ak Mami Aïssa wax leen baat bu nekk moom mii di ndax tey bu dalee ci lii xam nga ne bu boobaa dina am leneen lu mu waxati ki nga xam ne moom moo nekk Souleymane fan la Souleymane du mujjeeg Mami Aïssa ëllëg mais Moustapha mii moom it dafa gàddaay day génn kër gi Moustapha dafa fas kenn fàqade moom nag tukki rek la gis jamono bi gannaaw bi nga xamee ni nga xam ne moom moo nekk ndaak jël na passeport bi jox ko coro daal di taal passeport bi yàqal ko li nga xam ne moom moo nekk tukkeem bi ndax lu tax mu yàq ko mooy dafa ñëw ci moom ñëw ci seen kër gi débarqué Moustapha nag lim géntoon ni mu ko géntee noonu la amee mooy passeport bi jël nañ ko ba pare ndaak coro ñëw taxaw ne ko dama ëmb te yow yaa ma ëmbal gént gi mu géntoon nag ni mu ko géntee noonu la amee yeewu na bi mu yeewoo xëy defar bagage mi ba pare dara des lurut dem aéroport dina tabla bi na ko passeport bi nekku fi mu wër ba sonn gis passeport bi gannaaw bi mu taxawee ci kër gi attaqué waa kër gi ñoom ñëpp na leen day taal kër gi ci la ndaak daal di affuyé xamal leen que ni carrément moom moo jël passeport bi waaye jox na ko ki nga xam ne moom moo nekk coro ba looloo tax coro moom it mu taal passeport bi coro nag li tax mu taal passeport bi bokk na ci kàddu yi nga xam ne Moustapha mu ngi ko doon wax moom bu xasee dem na xamatut kenn waaye ba mu ko waxee moom Moustapha depuis mu wax ko ba léegi ak kàddu yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax ci gannaawam ndax naan ko Moustapha jërul jàppale ndax nit la koo xam ne moom bu demee tamit moom dootu la tal dootu la faale te moom mi coro moom mi sax loolu war na ko xam ndax Moustapha mi nga xam ne génn ko dëkk bi di santage nañu bis bi nga xam ne moom génn na ba dem kii di coro moom xam naa ne boobu da nga ñàkkee Moustapha waaye nag gis nañ coro moom mu ñëw ak ëmb carrément daf na test de grossesse ba résultat yi positif mu ñëw ba yaayam jot ci daal di débarquer ci kër gi nag attaqué ki nga xam ne moom moo nekk Moustapha xamal ko ne ko nag ñaar moo fi am da ngay assumer sa responsabilité wa ilaa ma tëj la ci prison moom mii di Moustapha nag dafa mel ni moom dafa prêt pour gàddaay génn kër gi parce que génn na sax mu ngay doxi soxla fan la jëm nag loolu en tout cas dina doy waar trop kon nag meer na koy guddium toll nii en tout cas guddeem neexul dara ndax gannaaw bi nga xam ne Cheikh Tidiane jógee na ci hôpital ba mu ñëwee xàmmewut ko Tabara rek la daal di xàmme bu ñu fàtte que ni Khadija mu ngi ci série bi te Khadija moom it dafa gàddaay mu génn kër gi kii di Moustapha tamit moom mu taxaw carrément moom it mu gàddaay pour mu génn kër gi léegi Moustapha bu demee Khadija dem kon da ngay gis ne kii di mère Nogay daanaka moom rek mooy des ci famille bi ak ki nga xam ne moom moo nekk Souleymane en tout cas mbir mi noor na doy waar lool fu muy mujjee daal xam naa ne mère Nogay mii daal war na jóg ci boppam daal en tout cas xam naa ne moom guddi yum toll nii moom xelam dalu de toogul de waaye nag war na gën a jóg ci boppam parce que boo xoolee moom njabootam gi yëpp dañoo tasaaroo te kii di mère Tabara sax moom moo tane parce que Abdourahmane mi ñu naawtaloon Abdourahmane ñibbisi na yaa ngi dégg Aïssatou moom mu ngi ci sëyam ba di noos di galayaabe di gundaandaat waaye ki nga xam ne moom moo nekk Mariama jógee na ci sëy bu bon bi nga xam ne ci la nekkoon ñëw toog ci kër gi jege yaayam kon moom mii di mère Nogay doomam yaa ngi tasaaroo ndax Khadija dem na Moustapha dem na te Souleymane a ngi nii bëggante ak Mami Aïssa te mënagul ko takk aussi Pa Cheikh Tidiane mu ngi nii xàmmewut ko benn yoon ndax moom nee na benn jabar la am moom mooy ki nga xam ne moo nekk Tabara Nogay mii daal xam naa ne ndëppal ko jot na de
def lu bon baaxul. maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak man ci 3S TV maa ngi lay demande nga abonné bu nekk abonné ko amal sunu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi.